ay yëre yiw jàllabi yu baax. mbokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom mi nga xam ne moo terale xeet wii di xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallama teraanga joo xam ne musu koo teral kenn te duutu ko teral kenn. teral ga mooy dafa dogal ci seen diggante kii jiitu kee topp ca kenn ku nekk di baal xel moroomam ba ki sañ a digle te war a digle bu waree digle ki war a topp loolu am fenn. bokk yi tomb bi ñu fàttalante gannaaw bu sant suñu borom moom julli si yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na yàlla boole jéggal. tomb bi mooy waru garu digle ak tere. digle ak tere nag yàlla moo ci kañ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yéen ñi yéene xeet bi gën ci xeet yi ndax ki war a digle su diglee ña war a topp walla bokk saa su waree digle ku topp jaanam wàcc kee jaanam wàcc ku topput jaanam wàcc na moom mi war a digle mu des ka war a jëfe ji ndigal la. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah. bokk yi waru garu digle ak tere mooy rëdd yu dox diggante dëgg ab jullit ak naafeq. bokk yi dëgg ak jullit mooy jullit yi faw ñu am ku leen tënk koo xam ne kii day jiitu kii topp ca kooko toppat ca keneen ba ñuy àgg ca fa muy yem. kookee ñuy yem nag waru garam mooy su gisee luñ wërta def mooy leen lagg leen defi ko su gisee luñ war a bàyyi mooy leen bàyyi leen ko. alquran la wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkari wa yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata wa yutii'uuna allaha wa rasuulahu. waaye nee na nag ña ca des nga xam ne seen benn tànk mi ngi ci diine benn ba génn na ko ba ñu ngay mépp ba ca des kenn ñu ca la musal di def loo xam ne dara ñoru leen ci su naree metti ñu ne gaa yi dem leen mooy ak ni fàq. nee na moom kenn yilifut kenn dañoo lëngoo rek di dem daal di gëm loolu ne lëngoo neex na waaye koo bàyyi mu dem ak boppam musiba dal ko. al munaafiquuna wal munaafiqaatu baaduhum min baad kenn yilifut kenn dañoo àndi dem rek ku bëgg a jàdd ya'muruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruuf mooy kenn ku nekk day seet la neex la moroomam bëgg a dégg rek mu di ko dégtal kese di moytu meram di moytu lu ko naqari loolu dugg jullit saa bu waree wax dëgg day wax dëgg rek ku jël baax na ku jël jaanam wàcc. moo ne digle tere de moo fi daa indi yonent yi alayhimu salaatu wassalaam gannaaw ba gaa yu baax ya topp ca. bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk yonent yu bari di wax ak seen waa kër. am na wa ilaa aadin axaahum huuda qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru. nee na ku ñuy wax yonent yàlla Huudin alayhi salaam ba muy wax ak waa këram ya def leen a digal ñu wéetal yàlla te jaamu ko. boo déggee mafhumu shart mooy su leen digalee ñu wéetal yàlla ci jaamu ko tere na leen ñu wutal yàlla moroom ak jaamu leneen lu dul yàlla. loolu ciy dégg kon digle na tere na doonte tere ga fesut ci dellalewu ko rëkk ak ndigal la waaye bu diglee rek safaan ba mooy lam tere. moo fi indiwoo yonent yépp wa ila madyana axaahum shuayban qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruh wa ila thamuda axaahum saalihan qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruh. am na ci waroom xam-xam yi ñu ne
juróom yi ñuy lim naan mooy ponki lislaam yi bu amoon bu koy juróom benneel mooy digle tere moo ne topp ndigal dimbale na ba tàyyi ku newoon ci xat-xat génne ko ca waaye ñàkk a topp ndigal ñàkk digle tere la bëgg a wax génn na aw nit ñu newoon ci xat-xat waaye musal na it ñoo xam ne dañoo ànd ak aw gaay di diig waaye moytu moo leen ca musal moytu tere bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk wala yansuranna allahu ma yansur sib laxat nee na woon in tansurullaha yansurukum kenn du ko firee boo dimbale yàlla mu dimbale la waaye da ngay wutal yàlla aw lay mu dimbale la ci misaal buy taw yàlla mënoon naa def ku ko soob buy taw doo tooy waaye dane ku bañ a tooy na dugg fenn rek seela fa mu musal ko ca dafa ko sabab alladina in makkannahum fi l ardi aqamu lsalata wa aatawu zakata wa amaru bilmaaruf wa nahaw an il munkar nee na ñi nga xam ne mën nañ fa yàgg lool yàlla sampal leen fi boppam ñu mën fay nekk lu yàgg mooy ña nga xam ne ba leen yàlla digalee ne leen aqimu salaata wa aatawu zakata wa amuru bilmaaruf wa nahaw an il munkar dañ na ca coow wutaliku te fasuñu yéene dëppaat nee na ñooñu galgal mënul leen dara téqatal mënul leen dara mbaal mënul leen dara ndax ki leen yan moo leen téeñal te mooy subhanahu wa taala nee na it aw nit a ngi ñoo xam ne bañ ne dee leen digle di tere dañoo day naagal ba mel na tere moom bukkatu ci anjayna alladina yanhawna an suu wa axadna alladina zalamu bi azabin baisin ñenn ñenn bi azabin biisin bi ma kaanu yafsuqun kon boog digle ak tere waru gar la woo xam ne kenn ku ne am na fu mu ca tollool waru gar nag soo ko déggee moom loo xam ne bu ko suñu boroom tegee ab jaam bu defee amuk yool su defut am leneen lu dul ab yool loo xam ne du ko soxla yàlla nañu ci Yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy gën a tegeel si daf ne xadis boobu Abu Saïd al-Xudri moo ko nettali nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog naa ma ak moom bis ma dégg mu wax ne yéen ñii kon ni ko fa woon moom dong moo ko nettali waaye ni ko fa moom man raa minkum ku bëtam tege ci njëkkare may munkar su amee kàttan na ko falang ak loxoom mu dañ su fekkee mënu koo falang ak loxoom ndax dooleem ak kàttanam ak gu ca na ko reeteet na ko wax ci làmmiñam ne lii njëkkare la lii jagut su fekkee nag mënut booba waxam amul njariñ wala kenn dégluwu ko moom na ko naqari tam bañ a bokk ña koy def rek nee na nag boobu bu ko ñëpp defee dara du jag mooy sama yoon nekku ci rek ku ne na sama yoon nekku ci rek man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi nee na wa dhalika ad'afu al-iman am na beneen rawaaya bu wax ne foofu ku fa àgg desetul dara ci gëm lu toll ne fekk sal góof ku ne foofu fu yéene jógee amatut ci gëm lu toll ne fekk sal góof yàlla nañu ci Yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne misaal ko ci ak gaal yi nit ñi di tukki dugg di tukki nee na aw nit a ngi nii ñoo xam ne dañoo sax ci li yàlla digle buñ jàkkaarloo ak ñi nga xam ne dañoo sax ci li yàlla tere te niwuñ leen li ngeen nekk yàlla digliwu ko yàlla da koy bañ ne rek sama yoon nekku ci nee na day mel ne ñu dugg ci genn gaal ñii ne ca kaw ñii ne ci suuf ñene ca kaw nag yor ndox yóbbaale woon nag ndox moom ndax la leen tax a yéeg ci kaw mooy foofe ñuy wax VIP ñi ci suuf nag ndox sa ñoroon ko si néew ba mu jeexee ñuy dem ca kaw di ñaane ba ña ca kaw ne leen dutuñu leen may ndox ñi ci suuf luñu xalaat gannaaw jege nañ ndox mi fi la gën a bare mooy géej gi te ñoo bënn fi bën mu daw rek
ku nekk suuf dem ca waa kaw ne leen yéen a ngi seetaan loo xam ne du naat ñu ne ko lu mu ne ñekk suuf dañu ngay bënn gaal gi di root ñette kaw ñun lu ci suñu yoon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu wàccut jàpp ci seen yoo xam ne leen bàyyi leen li ngeen di def xamal leen li ñuy def la ca nekk ñun ñëppay maase suuxandoo lu leer nañ la. moo tax kenn ku ci nekk am na fu mu toll ab tolluwaayam ci digle ak tere lu néew néew ku yor këram yor seen soxna ak ñaari tuut tànk na ko tàmbalee sa ñoom bu gisee ñu sóobu mbedd moo xam ne du na di def loo xam ne du na ne déet du ne su gisee loo xam ne war nañ koo def moo leen ay ca leen te jiitu ca nag tey wax ak ñoom lu leer ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ko defut it ëllëg gis bi da nga ko laaj ak ñoom ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kon ku nekk bu mu déglu ku koy digal ak tere ci yenn yi na tàmbalee fam ca ñam yilif délégué de quartier ba sës ca chef de quartier ba sës ca chef de village ba topp ca ñu toppante ko noonee kenn ku ci nekk am na ñu yilif ñoo xam ne moom la ñuy déglu sëñ bu mag bi nag bi ñuy leeralal ci am njàngale mu leer nañ muy jege lool te barkeel am na téeréem bu mu tuddee aljawharu nafis fi aqli nasri al axdari rais dafa firi xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne awwalul amri al islaam wa amuduhu salaa noonu la tënk téere bi awwalu ma awjabahu arrahmanu qataan ala almukallafi al imaanu ثم معرفة ما يصلح به فرائض العين جميعا فانتبه li dikk gàllu ci loosu mu kàllaf mu mën a doon mooy mu gëm yàlla su gëmee yàlla ci ab xolam fas ko yéene jëfe ci ay cëram la muy jëfe ci ay cëram mooy dem day dem jàngi ko ndax du ko def ci nii laa ko yëge nii la ma juboo kese lu ci ne dañ koo tënk ci ni ñu ko war a defe fu muy tàmbali ak fu muy yem mu dem xam lu ji ko su ca jógee lu mu mas a def ci lu dul noona ba mu doonagul mukallaf doonte mu tuub ko tuub gu rafet tuub nag ni ñu koy defee nee na mooy ku jogg ci aw xal gisu ko woon yàlla xam na ne kenn du wane tegg waaye it xel xalaatu di ko ca tegaat day set fenn fa xal ne ko mu di ko fa teg ne noonu la ñuy tuub di lim ba agsi ci waru garu digle ak tere bayitu ñaar juróom fukk ak juróom-ñett ba juróom-ñaar fukk ca la ko leerale wa an yakuna amiran bir rushdi wa naahiyan li nusxatin an diddi mukallaf bu nekk bu defee la mu war a def bokk na ca waru garam muy digle ak di tere ca ñam war a digal ak ñam war a tere te yàlla rek tax nag waaye nee na am na ay charte yooyu nag moo mat a déglu bu baax a baax fukki bëyit ak yett la waaye dañ koy tànn rek yaar ba yett nee na kii waru garu digleeg tere gàllu ci aw loosam na dem jàngi xam-xam ba xàmmee maaruuf ak munkar ndax su leen xàmmee wut mën naa tere loo xam ne ba mu koy tere bu ko teree la muy jur ci musiba dana bari wala mu digle loo xam ne la muy jur ci musiba dana bari ay an yakuna aaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li charrin akbar mu xàmmee xam maaruuf mooy lan li nga war a def ak li nga war a digle lu mu doon te jiitu ca xàmmee li ñu war a bàyyi te jiitu ca bàyyi ka bu ca nekkoon ba ca topp mooy wa an yakuna qadiran dhul amri ala al izalati bi gayri nukri mooy kooku ñu gàll ci aw loosam waru garu digleeg tere la muy tere na doon lees mën a bàyyi waaye la muy digle it na doon lu ñu man buur a ngi nii boo xam ne daa am ko doon yëg ji di ko ñaawal
daa yëkkati loxo yi fudd ba yax yépp ne rocco co mu ne lu neex buur jël ba mu des lii de mu ne ko bu loxo yi wàccaat xam nga ne buur la muy tere ak la muy digle mënu suta leen mënu suta ñàkk fudd mënu suta ñàkk yor ay loxo ndax noonu la ko yàlla bind yàlla dafa ñu bind ñu yor suñu loxo yi ak di aj waaye su ne ba mu wàccaat digle na lu kenn dul man waaye su ne bu fi kenn fudd yi tere na lu kenn dul mën a def moo tax kii digle ne digle loo xam ne bu ko teree ñu bàyyi digle tere la xuma tere digle la bàyyi leen digle la buy tere ne tere lees mën a bàyyi waaye buy digle ne digle lees mën a def nee na it la muy tere ak digle bu dee lu muy tere na ne fàng buñ ko wër doon koo gis bu mu doon lu ñuy wër doon koo gis waaye na doon lu ne fàng loo xam ne lii kenn du ko wan sa moroom waaye kaay ma xool ba xam looy xeeñ kaay ñu làmb say jiba lu ci nekk nañ dem sa kër nga wan ma fa la fa nekk neen loolu dafa xaraam walam yajuz baxthun an alladi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi naam waaye aw fi yadihi aw bidaarihi maa bal kullu da kaana xaraaman munia nee na loo lii muy bind nii mi ngi ko jële ci sarxa boo xam ne ku ñuy wax Muhammad ibnu Muhammad Salim al Majlisi Ashingiti moo ko saraawoon al Axdari téere ba mu tuddee woon Minaxul Ali fi sharxi kitaabi al Axdari mooy bay doo mi wax ne anaytu fi ljawaazi wal wujubi fa haaka addaha ala tartibi ba agsi ci la ko jiitu mooy lakinahu lahu thalathatu shurut dakaraha fi sharxi shaykhuna al muhit daan na nag li gën a mat a tey ci digleeg tere mooy ku tere da ngaa digle mat naa xàmmee waaye ku digle da ngaa tere moom boo nee déet moom boo waxu dara it safaan ba nga digle waaye soo nee ay ci itam ngir bëgg ñu def bu dut loo ràññee lool da ngaa tere safaan ba waalam bi anna al amra wa nahya jala baynahuma talaazumun taamala setantalal bu baax fa man naha an ay cheyin qad jara fa innahu bi aksihi qad amara kon boog bi digleeg tere doonee warugar ci kenn ku nekk bu xasee ba am tuuti ab yan am na soxna am na boutique yor na sareet yor na biis na ko wóor ne bu fekkee ci loxoom la nekk rek warugaru digleeg tere ma nga ca loxoom bu kenn tuux ci sama oto bi bu fi kenn xuloo bu fi kenn saaga ba noppi nag moom mu bàyyi ko buñ ko mas a gis mukk mu cay def benn ca yooyee léeg-léeg gis ko la man sama kër di xaatal nan sama kër man kenn du fa def nangam kenn du fa nangam ca kaw te fekk léeg-léeg mu ne méeg ca biir te la ne te tax mu ne méeg ca biir luñ tere dong la fa nekk kooku mënut a tere kooku sañ ta tere sañ ta digle mënu ko kuy digle day jëkk a bàyyi la ñuy tere kuy digle day jëkk a bàyyi la ñuy tere wan ko gannaaw bu faw soog a digle ci lañ jëm tam jiitu ca ne ay ci lañu dem waaye suy tere it day jëkk a bàyyi ba ñépp xam ne bàyyi ba noppi su bàyyi it mu wax leen lam leen tere lu mu leen di wàññi su ko xamee te yàlla tax te bokk yi nag ñu xam ne loo yilif sa waa kër ak ñëw yi ma tudd yépp taxul nag tere ga ngay tere te lislaam tere ko nga sañ a jël bant teg leen ko déedéet xanaa gone gu ko xamagul goo xam ne da nga koy wan ni lii may tere du ay caaxaan waaye magum jëmm moo xam ne danaa la bàyyi naa ko ba dem def la ko soobit sañuloo ko leen lu may digle ko dong nga tere digle ko digal képp nga sañ ma ràññale nag baatu ku sañ a digle ku sañ a tere ak kuy soññee koo xam ne charte yi dajewut ci moom sañ te digle sañ te tere xamut xàmmewut sañ te digle sañ te tere bawut wala jàpput sañ te digle sañ te tere mën naa soññee nag ci kum xam ne bàyyi nga la nga doon def mën la waw góor wala ku ne ca la nga war a nekk mën la waw góor
yàlla na defal dëgër topp te mosuñ seytaan nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin